maa ngi jégalu damay bañ audio bi gudd mu ni waxata fuusu da nga fuufu ba tey minum si ñoom bi aduwaa si doy mooy si kafa mooy kafa si doy wayiya ñoom saa bi tutut ngay aji saxeend rijaali sa góor ñi anta bi yeewu boo saxee si ñoom taxoog ñoom da nga doyal da nga am secret yi nga bëgg te dana barke muy ñëw nag si beneen méthode boo xam ne bàyyi na lam doon wax na leen mu ngi jàll si beneen boo xam ne loolu mooy mission Cheikh Ibrahima dëgg-dëgg te moo ko tax a wax ne aw jëdd ni xaqan li jabril xisri fa inna nii wakiilu sirri sirri dañ maa xamal ngir ma jàng dammi xol yi te man maa yore secret yi nga xam ne moo koy faj maa yore garab yi xol yi muy wax ne man lam yanaal ku amut maarifatu rahmaan xam yàlla amaaroo sa dund gi daat sànk ko ma dal afan te diir ak jamono képp kuy dund te xamoo yàlla sa dund gi sànk nga ko loolu la bàyyi wax te loolu mooy dëgg ndax yàlla dafa daf ne xalaxtu bind naa sal xalq yi leen bindeef li abudooni noonu la ko yàlla waxee sa jinni oloo yo illee anoo tama nafaru mi na jinni foofu wax na ko fa wa maa xalaqtu jinne wal insi illa li abudooni bàyyi ne ya nii lu mu jublu moom yàlla bi abudooni si jaamu gi yaarifooni mooy nañ ko xam li mu si jublu mooy nañ ko xam kon kuy jaamu yàlla na nga xam ni yabudooni yani yaarifooni li si yàlla jublu mooy nga xam ko dégg mu ngi lay wax méthode bi ngay jaar pour nga mën a xam yàlla ak mooy def ba mën a yegg ci yàlla ak yan anam ngay utiliser li tatlu maanaam sag jàngat sag farlu juddu ko sag farlu mooy laa tatlu bul ngantañlu juddu ko sag farlu bi nay leer faani si xam yàlla bul ñàkk fulla bul ñàkk a am yitte bul ñàkk a farlu si xam yàlla kon il faut da nga am demee xëtër ak mbëggeel ba pare pour nga départ mooy départ bi njëkk ison kon taraa da nga gis ne ajiba xër bu rahmaani kimtaan gi yàlla jege yàlla boo ne tëfit jëm si moom rek mu wan ne la maa la gën a jege ndax yàlla dafa wax ne was jut waqatri bi su jootal nga jege ma dellu waxaat ne xoolal ci kanam nga jàkkaarloog man mooy iyaaka nabudu dellu waxaat ne laa ilaaha illaa huwa awalu aqr saaru baan dara amul yàlla tam moom kon nee na la mu ngi nii nee na maa ngi nii jàkkaarloo waaye maa nga fële kon boo jógee na tëfit xam ne moom rek nga soxla da nga xool da nga gis ne ndege moo gën a jege moo tax yazaru dana feeñ min say in si mbir mën na laa feeñu si mbir te mbir moomu mosut faa ne te ta fa la laay gis fa nga koy gisee la daa say in fa mbir mooy xalaa say in mën na laa feeñ ci kaw mbir mi min say in mooy mu jógee ci mbir mi xalaa say in mu nekk ci kaw mbir mi la daa say in wala mu nekk ci biir mbir mi ñaar yooyu si la mën a feeñee benn mu feeñ ci saayir wala mu feeñ ko si baatin wala mu feeñ ko si baatin dégg nga ison kon mooy la daa say in fa mbir wa xabloo moo njëkk mbir mi te ndege nag lu mu si feeñ avant mbir mi di am mu ngi woon ci biir mbir mi wa baadoo te it gannaaw ba mu feeñee ci mbir mi ba dem tamit mu ngi ci gannaawam sarma daaw te it na nga bàyyi xel ne mu ngi taxoo ak moom mosu tàqalikoo ak moom lii mooy seen dërsu tay bi wa aqiru da'waana ani alhamdulillahi rabbil alamin